الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. لك الحمد ولك الشكر على أن وفقتنا لصيام وقيام رمضان وعلى الحمد لله رب العالمين والحقبة للمتقين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم. mbokk yi ñu yel ci waat suñu waxtaanu tey ci àllarba ji, ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura. ñu nekkoon di waxtaan ci wàllu liñ tuddee al islam wal iman. beneen hadis bi ñuy nettali nga xam ne Seydina Omar moo ko nettali ibnu Xataab radiyallahu taala anhu. hadis bële Abdullah ibnu Omar, tey nag way juróom di Omar ibnul Xataab moo nettali lii ñuy bëgg a wax jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bis, tabaarakallahu ak njabootam yépp ak saxaaba yi masalan, am ñu na benn jataay la, am ñu na ay jataay la, waaye daal yonent bi toog na benn bis ak saxaabaam yi, tabaarakallaahu yàlla am kum fa yebal mu ñëw xamal leen seeni diine. loolu la ñuy Omar ibnu Xataab bëgg nettali. mu ne baynama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin istalaa alayna rajulun shadidul bayaadi siyaab shadidun sawaadu sha'ir laa yura alayhi athaaru safari wala yacrifuhu minna ahadun xatta jalasa ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaca kafayhi ala faqsayhi faqaala ya Muhammad axbarani ala al-islaam faqaala sallallahu alayhi wa sallam al-islaam an tashhada an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakat wa tasuumu ramadan wa tahajjul bayt in istata'ta ilayhi sabila. qaala sadaqtu qaala fa hajjibna lahu. Seydina Omar nee na dafa am benn bis ñu toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay na joxeet seen biir. waa ji nag karaw gaa ngi ñuul kukk, waaye mu ngi sol lu weex tàll, karaw gaa ngi ñuul kukk, tabaarak liis ba daano ci ay tànkam. ñun ñu toogoon wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamut waa ji fu mu jógee ko, te amul benn jeexintalu tukki boo xam ne mu ngi ci moom. amul benn jeexintalu tukki boo xam ne mu ngi ci moom. amul benn jeexintalu tukki boo xam ne moo ngi ci moom. wallaay ndeysaan. gisuñu benn poussière ci waa ji, gisuñu mu taq, te kenn xamul ko ci ñun waa ji fan la jógee ko. dañoo jékki-jékki rek mën a jëmeet suñu kanam, daal di nuyoo ñu daal di ko fay. mu daal di ñëw dox ba ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sukk jël ay bëti wóomam sës ko ci bëtu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ko ci ay luppam, daal di nag wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam, dama bëgg nga wax ma lan mooy islaam.
ñu ñëpp ñu daldi nag waaru nag ñu ñëpp tabaaraka ñëpp maanaam ci hadiis bi da nga xame ne saxaaba yi kenn du ñoom yar gi nekk ci ñoom dal gi nekk ci ñoom kenn du ñoom fa tabaarakallah kenn waxul waaw kenn waxul waa ji ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay wóomam sës ci wóomu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg nga wax ma lan mooy lislaam yonent bi ne ko lislaam daal li ma la ci mën a wax mooy nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yàlla nga gëm ne Muhammad mii ndawal yàlla la gannaaw boo defee lii ba pare nag nga boole ko di julli wa iqaami salaat wa tuqimu salaat booy nag julli waaye nag wa tuuti zakat na ngay joxe azaka wa tasuumu ramadan wa tahajjul bayt in istata'ta ilayhi sabila yonent bi ne ko daal lislaam mooy nga dëggal ne yàlla rekk a fi ne leneen loolu yàlla nen la waaye nga nangul ma itam ne tabaarakallaa yonentu laa ab yonentu laa bu jógee koo ci yàlla loolu bokk na ca nga nangu itam di julli waaye nangoo joxe asaka nangoo woor nangoo dem Makka bi waaja laale yonent bi sallallahu alayhi yonent bi tontu ko li ba pare waaja na ko sadaxta ya rasulallah wa yusaddiquhu fa axbirini mu daal ko dëggal na ko wax nga dëgg gaa yi gën a jommi waaw ki ñëw di laaj ñu waxal ko mu ne wax nga dëgg ko dafa mel ni moom xam na wax nga dëgg xam nga su fekkoon ne xamuloo day wax ne kon noonu la waaye ba yonent bi waxee par def ko nag wax nga dëgg Seydina Omar ñu ñëpp nag ñu daal di jommi nag ñu nit waa ji yemul foofu nag kon nag dama bëgg gannaaw wax nga ma lan mooy lislaam fa axbarini anil iman lan mooy gëm yàlla lan mooy iman léegi li ma bëgg mooy waxal ma lan mooy iman lan mooy iman waaw mu ne ko gannaaw wax nga ma lii dama bëgg nga wax ma lan mooy iman da nga déggaay ne man gëm naa yàlla waaye lan mooy gëm yàlla yonent bi daldi ko tontu na ko al iman mu ne ko an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yawmil aaxiri wa tu'minu bi qadri xayri wa sharrihi qaala sadaxta allahu akbar mu ne ko dama bëgg nga jàngal ma xamal ma lan mooy iman dëgg-dëgg lan mooy gëm yàlla yonent bi ne ko gëm yàlla mu ne ko mu ne ko mooy nga gëm yàlla an tu'mina billah nga gëm ne yàlla moo fi ne nga gëm ne yàlla moo fiy des nga gëm ne yàlla mooy sotti xéwal nga gëm yàlla mooy lore lépp nga gëm ko an tu'mina billah nga gëm yàlla mu ne premier ponk ci iman mooy nga gëm yàlla leneen loo mën a gëm da du yàlla gëmoo yàlla mënoo gëm asamaan kenn gëm loolu asamaan mënoo gëm suuf yàlla nga war a njëkk gëm sa xol placé ko moo tax borom xam-xam dañuy wax ne adduna da nga ko war a téye sa loxo waaye adduna bu ko bëgg sa xol ndax xol moom kenn rek moo fa war a nekk mu yàlla subhanahu wa taala mu ne ko gannaaw bi nga gëmee yàlla wal malaayikati yi nga gëm malaaka yi nga xam ne malaaka yi itam nga gëm leen dëggal lu am la te ñoom ñëpp ci service yu yàlla ci lañ nekk wa kutubihi nga gëm téere yi yàlla wàcc te yàlla mu ngi wàcc téeméeri téere ak ñeent wa rasulihi nga gëm yonent yi itam nga gëm yonent yi yëpp bu ci bàyyi genn bu ci weddi kenn li commencé ci maam Adama alayhi salaatu wasalaam ba ci man nga gëm ko nga gëm yëpp tabaarakallaahu nga gëm yàlla gëm malaaka yi
nga gëm yonent yi itam di commencé ci mam Aadam ba ci man nga gëm yonent yëpp yonent boo ci weddi rek tabaaraka sa gëm yàlla matut waaye tawa yawmal aaxiri nga gëm itam bis bu mujj ba nga gëm ne bis pénc dana am wa tu'minu bi qadrihi nga gëm dogal bi nga gëm dogal xayrihi wa sharrihi dogal bi yàlla dogal ci yow moo xam bu neex la nga d'accord ci nga nangu itam dogal bu naqari ba nga gëm ne yàlla moo la ko teg mu ne ko lii mooy al iman allahu akbar yonent bi tontu ko na lii mooy gëm yàlla mbokk yi ak a jafe nit di mën na wax ne gëm naa yàlla nit di mën na wax ne gëm naa malaaka yi waaye nit mën na wax gëm naa téere yi gëm ko ci xol ci làmmañ rek waaye doo ko pratiquer bari na ku génn àdduna ñu koy jàngal alquran sax te fekk musul jàng alquran bari na ku ñuy jàngal kaamil quran musul jàng alquran musul jàngalu alquran musul def dërëmam ci alquran ndax ku ko gëm na kutubi yi am na koo xam ne gëm na yonent yëpp waaye gëmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bi si gën a jafe nag mooy wa tu'minu bi qadri yi nit ki gëm dogal mbokki lu jafe la nga xam ne lii dal la yàlla la ko teg du kenn loolu lu jafe la mbokk yi jamono juñ toll tabaarakallaahu ku ci feebar rek joxoñ kenn ku ci ñàkk rek sa xel daj kenn wallahi ndeysaan ku feebar sa xel daj kenn ku ci ñàkk sa xel daj kenn te loolu bàkkar gënu ko rëy moo tax ab julit wa tu'minu bi qadri war naa gëm yàlla ci ay dogalam dogal bu neex bi nga xam ne lii ci yàlla rek la jógee ko nga sant ko sant ki ko yàlla jaarale ba mu yegg si yow waaye nga gëm itam wa sharrihi dogal bu naqare ba yàlla teg la ko muy feebar wala muy nattu ñàkk wala muy nattu feebar la yépp nga gëm ko lu am solo la bi yonent bi tontoo question bi ba pare nag waa ji toog ci yonent bi ne ko sadaxta wax nga dëgg gaa yi gën a sommi nag waa ji laaj na yonent bi tontu ko ba pare mu ne ko wax nga dëgg Seydina Omar nee na ñun ñëpp ñu gën a jommi waat nag fa tabaarakallaahu mu ne ko waaw léegi yow wax nga ma lan mooy islaam wax nga ma lan mooy imaan yonent bi tontu question yëpp mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko nag dama bëgg na nga laajal la beneen question fa axbirni anil ihsaan dama bëgg na nga wax ma lan mooy ihsaan te muy rafetal waaw lan mooy rafetal waa ji laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko dama bëgg nga wax ma lan mooy rafetal qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka allahu akbar yonent bi tontu question bi na ko ihsaan daal mooy nga rafetal mooy an taabudallaha ka annaka taraahu rafetal gi ki nga ciy jiital mooy yàlla rafetal gi ki nga ciy jiital ci rafetal gi mooy sa digganteeg yàlla soo koy jaamu mu ànd ak toroxlu ànd ak suufelu xam ne lii ngay def ma moo la ko sant te li ngay def du ko yokk dara soo ko bàyyi woon du ko wàññi dara te mu ngi jàkkarloo yow di la bàyyi xel an taabudallaha ka annaka taraahu lii ngay def yàlla mi la ko sant boo ko bàyyi woon du ko wàññi dara soo ko loon ne bis bu nekk million yoon du ko yokk dara te mu ngi jàkkaarloo yow di la xool mu ne kon nag jaamu googu mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu nga jaamu yàlla mel ni yàlla mu ngi jàkkaarloo di la gis waaye nga rafetal jëmee sa dëkkandoo bañ koo lor
nga rafetal jëmee sa xarit nga rafetal jëmee sa mbokk nga rafetal julli gi waaye nga rafetal njàpp li nga rafetal sangu gi rafetal julli gi rafetal jaamu yàlla yi ka annaka taraahu mu ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka waaye maa ngi lay xamale su fekkee amoo maqaama ba teg gët yàlla ma mu ngi lay gis ndax yàlla kat allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaqusuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man dha allazi yasfu indahu ila bi izni ya'lamu ma bayna aydihim yàlla xam na tabaasi li ngeen nekk li ngeen bëgg a def ak li ngeen def ba pare ak li ngeen xalaat ma bayna aydihim xam na li seen ginnaaw xam li seen kanam xam lu ñëwagut ma bayna aydihim wa ma xalfahum te wala yuhituuna bi shay'in min ilmi illa bi ma shaa kon ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka na nga rafetal lépp sa dëkkandoo rafetal say mbokk rafetal ci entreprise bi ngeen liggéey rafetal ci mboolem koo mën a jëflante na nga ci jéem a def rafetal sa diggante moom waaye rawat na nga rafetal sa diggante ak sa borom lim la sant nga def ko lim la bàyyi lim la tere nga bàyyi ko ka annaka taraahu bi yonent bi tontoo question bi pare waa ji na ko ndeysaan tabaarakallaahu wax nga dëgg waaw yonent bi tontu question bi ba pare waa ji na ko wax nga dëgg Seydina Omar nee na ñu daal di jommi wàcc ñëpp nag waaw waa ji na ko nag sama dernière question ya rasulullahi li ma la bëgg a mujjee laaj mooy lii may bëgg a wax waaw mu ne ko fa axbirni ani shaa'ati qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ma mas'uula anha bi a'lam min as-saa'il mu ne ko dama la bëgg laaj bés penc kañ lay ñëw yaa Muhammad bés penc kañ lay taxaw kañ la yàlla di rey mboole mbindeef yëpp bés penc kañ lay taxaw yonent bi na ko yow mi laaj de man mii ngay laaj gënuma laa xam kenn la bés penc nag di ñëw Seydina Ali ne ba yonent bi waxee lii nag ñun ñëpp nag suñu naw dafa dagg tabaarakallaahu gën a waaru waaw mu ne ko yow mii laaj bii ak man mii nga koy laaj gënuma koo xam yow mi ma koy laaj gënuma la koy xam ndax bés penc kañ lay taxaw yàlla rekk ko xam wallahu aalamu man yonent bi xawma ko lay ndeysaan bu loolu suñu jamono ji nag nga toog kilifa taalibe wër ko mën na laa tontu na nangam tax du ci xam dara waaye yonent bi ko laaj waa ji waxe kenn la bés penc di taxaw mu ne ko yow mi koy laaj ak ki nga koy laaj ñoo ci bokk yam kooku mbiru suñu borom la wa yasalunaka ani ruuhu qul ruuhu min amri rabbi waaw yàlla waxoon na ko yonent yàlla Muhammad na ko su la laajee lan mooy ruuxu li nga xam ne mooy dawal nit ki lan mooy ruuxu bul tontu de ruuxu mbiru suñu borom yàlla ko xam waaye bu ñu la laajee bés penc itam nga ne mbiru bés penc yàlla ko xam allahu akbar waa ji noppiwul de naka waaw xanaa xamula bés penc kañ la xamoo fan la xamoo kañ la kon fa axbirani han amaratiha kon nag xemaare ma mandarga yuy tax ñu xame ne bés penc mu ngi ñëw mandarga yuy tax ñu xam ne bés penc mu ngi ñëw wax ma ko allahu akbar han amaratiha qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko mandarga yu ñu xamee ne bés adduna léegi mu tukki boo dégloo ma liimal la ko mu ne ko an talida ammatun rabbataha wa an tara xufaatun
wa tara ufatan al urat wallaay ndeysaan mu ne ko mandarga yi tax nit ñi mën a xam ne bés penc mooy nit ki jur sangam. saa boo gisee nit ki jur sangam, waaw nit ki jur sangam, jàppal na bés penc mu ngi bëgg a ñëw. wala nga gis ñi nga xam ne dañoo rafle xoon ba daanu sol dàll, rafle ci yére, rafle ci dàll, tabaarakallaa nekkoon ca àll ba di sàmm, mujj na tabaarakallaa tabax ay immeuble yoo xam ne R+5 R+10. mu ne yonent bi ne ko saa boo gisee liw rek xamal ne bés penc moo ngi ñëw. allahu akbar. mbokki waaje dernière question bi mu ne ko yonent bi xamoon na bés penc keñ la mu ne ko déedéet. mu ne ko dama bëgg nga xebaare ma, waxal ma mandargay bés penc keñ la. yonent bi ne ko mandargay bés penc keñ la soo ko bëgg a xam mooy saa bu nit juree sangam. saa bu nit juree sangam loolu noo ko mën a firee maanaam nit dana am doom ba pare rakal doomam. saa boo gisee wuy jur rakal doomam tabaarakala jàppal ne bés penc taxaw na. te mbokk yi kenn ku ne xam ne ñu bëri dañoo ragal seeni njaboot. saa boo gisee nit jur doomam ba pare ragal ko mu nekk sangam, doo def dara te doo ko laaj xalaatam, te lu mu wax loolu mooy am. loolu boo gisee xamal ne mandargay bés penc te toll nañ ci. mu ne ko beneen mandarga mooy boo gisee ñi nga xam ne amuñu woon dara di sol dàll, yor ay sagar, yor ay yet di sàmm ci àll ba, buñ demee ba tabax ay R+5 ay R+10 xamal ne bés penc taxaw na. te loolu tabaarakalla ñëpp xam nañ ko. waaw léegi ñi nga xam ne ñoo gënoon a pauvre nekk ci àll bi, ñoo gënoon a ñàkk, léegi ñoo ëpp alal nekk ci teeru yi. ent bi na saa boo gis rek xamal ne bés penc ñëw na. waaw ñi gënoon a ñàkk, ñu gënoon a torox, ñàkk xam ba duñ sol dàll, buñ demee ba ëpplante ay tabax, kenn ku ne di tabax ay R+nangam denc seen compte ay milliards, jàppal ne bés penc ñëw na ba pare. mu ne ko lii de mooy mandargay bés penc. ba yonent bi tontoo na dernier tontu bi nag suma intalaqa fa labistu maliyan suma qaala lii yaa Umar attadri man saa'ili fa qaala allahu wa rasuluhu ahlam. ndeysaan bi waa ji waxee lii ba pare nag yonent bi tontoo dernier tontu bi nag waa ji na bëreet jóg daal di jox gaay génn jotaay bi daal di dem yoonam. ñu xool a gisatuñu ko. saxaaba yi na pat kenn waxul ba mu ab diir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na yaa Umar ndax xam ngeen kii ñëwoon fii di laaj kan la. Seydina Umar na ko déedéet yaa rasulullah, yàlla ak yonentam ñoom ñoo ko xam. mbokk yi jàngat bu sew a ngi nii fa tabaarakallaahu. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja bi ko yàlla defal, yonent bi maqaama bi ko yàlla defal. am ku jóge ko feneen ku ñu xamul ñi xajal ko mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yemul ci gis yonent yi mu ñoo jël ay wóomam teg ko ci wóomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare ne di questionné yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi kan moo ñemee dem ci kilifa di ko laaj question? kan moo ñemee toog ak xalifa général di ko laaj masala nangam tabarakallahu te bëkk néegi dóoruñ la kan ma li ak jàngale ci mboolim kuy jàngale ci mboolim kilifa rek lii maanaam ab jàngale nga ci war a jëlee. waaye bi waaji laaje ba laaji jeex waaye dina bërit dem xoolal ma jamono ji kolon ko waaw sëñ bi yow kii kan la, kolon buy dem rek ñu laaj ko kii kan la. waaw laaj yonent bi kii, waaye kenn laaju yonent bi sallallahu ndax yar bi ne ci saxaaba yi. bu loon suñ jamono ji bu commencé laaj rek ñu ne ko waaye yow nag ngay ñëwee ci ay biir nit di question di laaj yow yaay kan ba pare loolu lañ koy wax.
waaye bi mu laajee pare dem itam saaba yi laaju yonent bi dara dañoo toog rek kenn waxul ba ab diir yonent bi laaj Seydina Omar na ko ndax xam ngeen kii ñëwoon fii léegi di ma laaj ma koy tontu Seydina Omar na ko wallahu wa rasuluhu ahlam kii de moom xamuñu ko yàlla daal ak yonentam ñoo ko xam fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinikum allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii nag jibril la tey moo yore melokaanu nit ñëw fekk leen fii di leen xamal seen diine gis nga kon gis nga diine lislaam yàlla daf ko jox jibril mu ñëw jàngale ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko sax ko yonent bi waaye jàngale ko itam ci saaba yépp a ngi teew fa tabarakallahu mu jàngale lislaam kon lislaam diine ju sell la lislaam amul morom waaye kiñ ko jaarale itam kenn du moom di sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi fekkee woon jataay bi di saaba yi kenn du ñoom fa tabarakallahu ci yar bi ci dal gi ci tey gi ci xam ku ñuy toogal te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bu la suñ jamono tey fa tabarakallahu kon laaju yonent yi ba yonent bi laaj ndax xam ngeen kii ñu ne ko déedéet yàlla ak yonent bi ñoo ko xam nekkuñ fa di inventé kii yaakaar naa nii la kii yaakaar naa kii la déedéet ñëpp daf ko na wallahu wa rasulu ahlam foofu la yem ak ñoom kii daal kii ñëwoon fii yàlla ak yonentam ñoo ko xam na pat yonent bi wax leen sallallahu alayhi wa sallam na fa innahu jibrilu ataakum yuallimakum diinakum dafa ñëwoon pour xamal leen seen diine mu ne ko jibril la daa ñëwoon pour xamal leen seen diine hadis bi nag tabarakallahu ñëpp ñoo ko saloo di imaamu Buxaari yu di imaamu Muslim di Tirmisi yu di Nisaayi muy hadis bu wér téere yëpp saxal ko fa tabarakallahu hadis bu wér la kon mbokk yi fii la ñuy teg suñu baaram incha allah rabbi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dafa dégg topp kon gis nga nit dafa war a dal nit dafa war a teey dañoo na teey baax na ci ndox waaye ci nit la gën a baax dal baax na ci ndox waaye ci nit la gën a baax yar baax na ci lépp fa tabaarakallaahu saxaaba yi ñu yarawoo leen ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñu daloo leen ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñu joxoon cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kii ñëw na seen biir débordé amul waaye jamono ji dugg ci këru kilifa débordé amut noppi leen ngay dégg rek noppi leen fa tabaarakallaahu kon nag yal na yàlla dafa ñu mujj gu rafet yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa wa aqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم لك الحمد ولك الشكر